suñ bañé rek nañ ci nek lool la ñu sant né nek liñ ci lool bi ñu amé dolé ko gënë jaxlé suñ digënté ak mbolam mëna leen dem leen loolé mëna leen wax dem leen wax ko mbolam nek leen ci nek leen ci mbolam ku jël and ak yeen alhamdoulillah ku ci and ak yeen sant leen ku seen ba ci Allah ba bobu la ko xon bobu la jéxon kon li nga xamné moy xew moy li xew cioli fatwar ka la barina ma mbolam mepp ko bokk ce kenn ko ni amna ci wal lol motax cioli bari waye bu don mag ñom rek bu don mag ku teggi yoon wa rek ci Allah ba la koy sanni sama yoneeku ci mom yoon Serigne Touba wi kenn mënu ko yaq la geef Serigne Touba bi mu fi bayyi kenn mënu ko yaq waxuma la ko yaqo ku yaq mom jëf ci yëte amul ba jëf ci sonu jëf ci xalaat sanni leen nañ ko sanni ci Allah ba waaw lool rek mo ci warte waaw sanni ci seen bi rek lu bon nak seen bi rek lu bon mom seen bi rek ko teggi ndigalal yalla teggi ndigalal Serigne Touba wacc fa bëgg sun borom gi wacc fa bëgg Serigne bi gi ñun sun xamatuñ ci yow dara kon nañu gor gorlu soxna sel si fa ma jëkkee wax ak moom ca Njaalem ca tabaxal ga wax na ba àggal wax ci ne ñoom ci ndigal la ñuy wéy ma tontu ko dama ko tontu dama ko ne yaa ko ma ne ko ma ne am na loo xam soxna si wax léegi moom nee na ci ndigal ngeen la ñu la ñuy wéy ma ne ko nag ndigal ak tere nag ñoo ànd mosuñu ñu tàggoo foofa laa ci yemoon booba bi mu delsee fii yaatal naa wax ja lool ci bëgg a teqali la gëg fenn kon sonaay de waxoon naa ko ni ko fii li mu bëgg seen bopp li ñu bëggee suñu bopp rek li mu leen bëggal li mu bañal suñu bopp moom li leen di bañal loola toog na ma wax ko waaye ni ma déggee mu waxee ndax man dara du tuum fi léegi la ma waxoon laalu ca dara ndax nee na dafa ñëw ma tëral ko wax ak moom foofa la yem ci waxam ma gis la ñuy def kon moom ma nga ca lem nekkoon ma nga ca lem nekkoon kon la ma waxoon Saliou ñoom rek ginnaaw nun dinaaw jeesi lisan amatul jeesi sen bu jeesi lisan amatul am na loo xam ne bu xewee dañ leen di rey wala ñu wala faagaal leen ak bomb waaye loolu yàlla soppi na jamonoom yàlla soppi na jamonoom loolu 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 nguur gi rek ñoo ñaam boobu sañ-sañ te ñoom bokku nag ñoom ak jublu ak doxin ñoom doxin aduna la ñuy doxal noonu nag yàlla doxee du yàlla doxee doxee noonu nit ku jëm ci yàlla noonu lañ doxal moo tax ñoom woon dara loolu loolu ñoom dañoo ne ci xam nañ li ñu war a nekk li ñu war a def xam nañ ko ñoom ñu ngi ci waxu leen dara waaw xam nangu nañ li yàlla dugal waaw li war li war suñ si war suñ digganteeg noonu ngóor bi xam nañ ko laaj ko kenn Serigne Touba mi ngi fi liggéeyam bi bépp mi ngi ci loxo kon la ñaar si te yàquñu dara ci lim nekkoon suñ borom far ko ba ci ba si fii tey kon moom moomee di sëriñ bi ba mu jóg jëm ci boromam jóg woo nit ñi bëgg leen a gindi jëme leen seen borom bëgg leen a woo ma jëme leen seen borom ca loolu rek la ma sa nekk waaye ci loxee tuwaay bi lan lay nekk la nekkoon kenn yàqulu ci sa moom daa ñee ña nga ci lañ doon def ba léegi moom it ba ngi ci lem nekkoon ba léegi kon daa soppi kuu fi
ñu jadd yoon wa fetal di nak dangi di wi lolou su yoonu kenn neeku ci ñok seen bop ñok yalla lolou ñok seen bop ñok yalla waye nu alhamdullahi rabbil alamin dara jaxalunu dara jaxalunu ndax nu amunu ben bëgg wala ben yitté wala ben xémenteef wala lén genn djublu guru seigne touba nu seigne touba dong mom rek nañ djublu adna li ci biir amu ci soxla seigne touba fofu la nek ah té nu la fi bayyi nu am tawfiq mu bayyi nu fi yalla bolé nak mom waaw kon nun wurnu xel wurnu da lay wara nek melni kuy yoru fetal di dir bam wax ak njabot ga day na dir lo ku dir ne ku dir ne mu ne ko gis na nangam gis na mu ah ku dir ci la ngay dir rek ngay sa biti tege moy taxa jam kon ma ngul lerna sama ada jallo lima ko fi ler nañ lima bëgg sama li ñu bëgg sama bop ñu leen bëggal li ñu baña sama bop mu leen baña ñom nak ñom seen bop li yalla da may liberté ci jam yi ci manam ci sahir ci fi ci aduna dafa mel ne do leen may ci liberté lu way neex def lu wax na mel lolu yoonu kenn neeku ñok yalla ñok bu señ ci ba yoonu kenn neeku ci ku way lu way neex man nga ko def lu way neex man nga ko mel liberté amna ginnaw kenn reyetul kenn wax waxa fi dess té wax ji amul ben njariñ kon kay ñepp liberté nañu waye nak xal bi day fi yoon wa nga fi godra nga fi godra ba nga fi bu yaak ñepp ku bëgg dem jaar ci man nga dem ama ku jaar nak fu la neex fetal di def la lolu ñu kenn neeku ci yaak yalla yaak sa bop ak yalla ak bisbeñ ci ba ak sokras ak bammel ba ngay bisbeñ ci ba dara rew ci lepp mi ngi ci kanam di nek lepp ni gisee ni li ni gisee ni yef yi noné non lo la gëna lèr fo la gëna fessé kon bu yegg bu ma tambalé di la biré lam da wax rek nan gurgulu ci njub ndax njub moy buntu lepp lu bax njub moy buntu lepp lu bax bo jubé xam sa diine yomb la jëfi sa diine yomb la bo jubul dara lu bax do yomb waxuma la sa diine bo jubé mëna xam sëriñ bi bo jubé ci ngay mëna dundi sëriñ bi dara du dundam dul yalla rek nek ci yalla rek nek ci yalla rek nek ci yalla rek modum dundam lolou deug la xat ga sa dul ko say xen waye nak xam nan yoon yoon mom nu jaarlo xam nan ko nan ci teggu rek ak lun doon num doy doy ak lun ñak so nan doy nan teggu ci yoon wa rek mom ñepp ko ñu noom sun bop fi ne ginaaw jaasi mom amatul ñepp mom seen bop lu way neex def té gën du ci man dara wax wi wax gi yent bu ñëwé ba légui ñi ngi wax kat yaangi wax waye yaqku di muy gën di yaqku wax ji mom nek mel melne mom ginaaw jéssi dem na mom té wax ji day melni amu ñëriñ waye nak mënta ñak waaw ndax bo mënta faj ci loxo yoro jéssi di faj boko mënul waxal la biirel gindel bu lolé amé njariñ alhamdullilah rabbil alamin lolou nga ci bëggoon bu amul njariñ ya wacc nga lolou moy li ñuy def nak amuñu ci yaakar waye nak dañu war waye amuñu benn jaxlé wala benn titangé wala benn xar ci yoon bi kuko ci am da nga xamul rek kuko ci am ku ci am ci yoon bi lu ci xalaat da nga xamul rek waye señ bi liggéeyam bi kenn mënu ko yaq waxuma la ko yaqku ka gëna defaru bu jullon ci yaxal señ du ci man dara kenn mënu ko yalla nopp ni ci waxuma la ko yaqku te yaqku gënal la
lool rek la yakku mom kuko def yakku da la neex way deug gangi fi ku ya ku kum neex nak yakku way yak yalla yak sa bisu sukrat yak sa bisu bammel yak ngay dem di bar sax bu bes bañ ci ba lool rek la lool rek la nañu gor gor lu bu baax ñun ñepp la wax nak mbet mo lo mepp nañ gor gor lu mu mag gor ak jigen mag ak ndaw nañ gor gor lu ci njub ndax njub moy buntu bi ku jubul dara bëggo wutu jël ngay wut dara ku jubul jël ngay wut dara kon nañ delu suñu bop ñun ñepp xol suñu bop kenn ku ne fa nga tollu la nga ci nek ci njub nga sante ko yalla waaw la nga ci mën nga gor gor lu ci bop ñaan yalla mu wamal la djub rek moy lepp yoy yep ñu wëd rek la xéet yoy yep yi ñi gis yep ñu wëd rek la waaw bu ko né ñu wëd nak da lay andil sank sa diiné ginaaw da ngay abdul ngay woté waaw té yaangi ci ñubadi da ngay dal da ngay dal sank sa diiné lool ñubadi lool lay jëk andi fakké né da nga jëm ci señ bi bo jëm ci señ bi señ mom amna fu la du juyul ak boromam ci musta juyek boromam ci dara du reel ak boromam li boromam bëgg mom la bëgg li boromam bañ mom la bañ li boromam digli mom la digli li boromam téré mom la téré loy xam nak no lay ndax nak kum na loy ndax na nek man na ja nek bo gisé mo xon ci bobé xamone li rek la xam na lepp ngi ci bir lepp ngi ci bir ñun ñi wax ak ñepp nañ delu seen xol seen bop nañ delu xel xol seen bop ba xam ñom ñi ngi ci digg yoon wala ñi ngi wala ci luñu nek waye nak señ bi julli la señ bi lo neex wax lo neex def ñu wax ne mel ah mbaw ngok lepp ngi ci kanam. Benen relation bi moy yalla moma convoqué faw nga dégg li may wax dama ni yalla ci buildinu lumièream ca basatul jalal dama toog ci mondu shahada yonent bi ñëw ndax dama bëgg wax sama relation ak yalla ba noppi soogay wàcc ci yonent bi yonent bi ñëw fekk ma ci mondu shahada mu ni ma Seydi Mohamed El Cheikh mu ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo ndeyjoor ma jox ko sama loxo ndeyjoor Maulana Cheikh Ahmed Tijani yonent bi jàpp sama loxo ndeyjoor jot Maulana Cheikh Ahmed Tijani ñu aksi ni ma Seydi Mohamed El Cheikh ma ni ko la bayka mu ni ma indi sa loxo càmmooñ ma jox ko sama loxo càmmooñ yonent bi ak Maulana Cheikh Ahmed Tijani ànd ak man dinaaw di bëtt biir asamaan fi yàlla toog di changer 50,000 fois par seconde couleur bu ñëw du dellu si day dem beneen ñëwaat bi nu agsee yonent bi bàyyi sama loxo ndeyjoor Maulana Cheikh Ahmed Tijani bàyyi sama loxo càmmooñ yonent bi daal di toog si suuf toogu teg sa ñaari tànk su doon fii dañuy wax sukk la Maulana Cheikh Ahmed Tijani daal di toog ferankulaay man ma daal di toog sukk teg sama ñaari tànk kaddu yàlla ñëw ci sama nopp yonent bi ngi présidé Maulana Cheikh Ahmed Tijani ngi présidé yàlla ni ma Seydi Mohamed El Cheikh ma ni ko la bayk mu ni maa la convoqué woon pour lan pour gërëm la gërëm naa la bis ni ki tey